fasul li ab dog la fil batni ci biir ana boy jang susale mom la tuddu xilil haram ngay wax boy jang ben nak la tuddu xil bul dugal al haram aji aram fil batni ci biir wala ma du ciagem lo xamni fi nek na ci mom shubhatun am lant bal li fi nek al hilla dugal ci lu lew wila an ci ak toftale fexel ba sa biir dal lo ci dugal mu wor la ne lu lew dom la waye lu lënt sax nang ko ci moyto dugal rawante na lu la wóor ne lu aram la fa kul lekal halalan ajlew in arata ndem bëgg nga an tuti nga top allah yalla wa rasul ak yonante bi ya hadal mutiyu yow jili aji top so bëgge top yalla ak yonante bi top gu sel gu di nangu dal fexel bay lek lu lew ndax kuy lek lu aram faaw muy jëf lu aram kuy lek lu lënt faaw muy jëf lu lënt motax kon fexel bay lek rek lu lew dom wa in wajadtahu ndem am nga ko it fala tubayhan bul ko sank tax faman yubayh ku sank al halal ajlew buyaha kon sankef ko lu lew nak am ko yobut kon wut ko farata la ci ab julit ndax señ te jëfandiko lu may lu lew bok amé nak nang ko téye bu baax bañ ko yaq ndax ku am lu lew yaq ko mo sagane bopam mo lor bopam ati atopal bi ci lu lew la rabbaka sa borom za infaqin bir mu koy borom dundule minhu ci mom allazi la nga xamne ihtada jubna bila nifaqin ci lu ak nafiq bila nifaqin fexel bu mu amé lu lew topi ko yalla lo jëfëndiko ci sa bop te yéene ci ak jaamu yalla niki loy lek te yéene ci amu rek jaam ba mëna jaamu yalla loolu lepp ñu la koy bindal muy tiyaba lo ci yëk def ci yoonu yalla itam mu daldi bari tiyaba fexel nak ba alal ju am rek jëme ko ci lu mel nonu man am ko jublu rabbahu boromam mahal harami and ak aji aram fala yofus bu tofu ad dahar ci jenn jamono bil marami ci ciakutef la man habada ku jaamu allah yalla bil harami ci aji aram fala yakunu du nek illa nadiman dara di aji reccu mun safilante aji soufé ku degmal yalla te fekk bayiwul lu aram xana lu aram lay jëfandiko koku dal ak bukk lam bëgg ku bëgg jaamu yalla sax te bayiwul lu aram day reccu ko jëm suuf rek waye du jëm ko mukk waxay suma nil te fofi amé al halal aji lew faqtasir na nga gàttañ lu alal kifayati ca la doy yam ca wantasir te nga dimbandiko billahi ci yalla lu lay waxon na ni yombut mu nekkon nak boko amé sax bu ag ci lek ci ba regg da nga ci jëfandiko lu faj lor rek yam ca waye bu ag sax ci regg ndax regg da bari ay musiba yo xamne man na ca juddo te waxon nako ci yenen téré melne maghaliqun niran ak lu melne jalibatul burur ak sax lu melne mujub tasudu shubban faslu li ab dog la fi lisani ci lamiñ lasim na nga takko shukurallahi sant yalla bil lisani ci lamiñ wa qabil te nga jakarlo al ihsana rafetul yalla bil ihsani ci rafetal lamiñ xewal gu reele gu la yalla xewale kon nak de ci sant yalla fo tollu lu bax li yalla defal nang ko fayé rafetul jëm ci mom te moy sant ko di may to wax sa lamiñ lu amul tiyaba adim sahalal tilawatul kitabi jang téré ba mi alquran moko siran bir mu ngay aji baril bi ci lamiñ wi salatan ñaan doli teral ma salamin andak ñaan doli wolu katura yoy bari na ñom ñaar ala ajal lil alamin ci gën ja maggi minde fi ahmad te modi ahmad bi alihi andak ñom ma sahabi andak sahaba ya tuhmada kon def na la sant wal tatrukan te nga bayyi kullama lepp lo xamne ay xant wolu nga ay xanta wolu nga bi kawnihi ci nakam nga al harama di aji aram aw zananta wala nga jortu ko salamiñ
da ngay fexé ba di ci bari la jang alquran di ci bari la julli ci yonante bi di ko ñaanal teranga ak jamm mo ay mbokum ak sahabaam tay may to wax salam lu la wóor ne lu aram la mbaa loo jort ne lu aram la looy sikki sàkk sax aram naam aramut dee ko moytu fexeel ba di wax ci làmmiñ loo xam ne rek wóor na la ne am na tuyaaba te yàlla taxit nga wax ko faslu li ab dog la fil farji ci pay bi ne pay day yóbbaale sawukaay waaye bu dee ci wàllu mooy yàlla gi moom dana di yóbbaale bundu suuf ndax jëfi-jëfi loot ji nga weesu woon ca bàkkaar yu mag ya bundu suuf ba da cay ànd moo tax la taqrab bul jege azina njaaloo walal muqaddamaati du caa génn ñu jiital njëkk jaaloo li wajhi baqin ngir jëmmi aji des waxooruhu ko jigéeni ajanaam ya muhazzamaatu ñu màggal lañu njaaloo ak ya koy jiitu bala ñu koo def niki laalante ci yaram ak yu ko nur yépp dee ko moyu te yàlla rek tax yàlla mi nga xam ne sàkk na ay jigéen ñi àjjana yu rafet dëkkal leen ci àjjana te ñu gëm ba noppi di moytu tere di jëfi ndigal rek tax mu sàkk ñooñee wajita nit na nga moytu alxultata jaxasooga wala mubasharata ak jonjonte bi ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen maxal munaadarati ànd ak xoolante ga jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy joo xam ne araamu laa takk kooku nag na nga moytoo jaxasoog moom mbaa ngay jonjonteeg moom mbaa ngay laalanteeg moom ci yaram mbaa sax nga di ko xoolu bànneexu bu fekkee nag sàng na lépp yaramam ba mu des kanam nga dong mën ngaa xool kanam nga bu fekkee ne jubluwoo ca ak bànneexu ci wax ji gën a wóor innal ajaani ba naka jaambur ya la dal awtaani fa réew ya mbaa fa dal ya wa xëyriha ak yu dul ñoom xabailu sheytaani ñooy fiiri saytaane jigéen joo xam ne jaambur la ci yow daal dee ko may bu baax ndax saytaane bu la bëggee jàpp day samp jigéen jooju muy ak fiir dina ko fiire te boo yeexee rek mu jàpp la ca ijhal defal tasawujan takk soxna makaana qurbin mu nekk ci bérébu jege li ajnabiyatin ñeel jaambur bu jigéen te fus kon nga tuufu bil qurbi ci jegeñ yàlla naa ina nga sorenteeg al ajaani ba jaambur yu jigéen ya rum na nga sàkku ak tasawuja takk soxna aw jàmmilan wala nga rafetal sabaraka sa muñ tukk fa kon def na la fegal alxiwaja dëngug mbir ñàkk jubug mbir mu ne fexeel ba loo nar a jegee jaambur bu jigéen nga dem takk soxna jege ko daal am tuyaaba ca takk gaag jege nga ko jege te yàlla tax kon nga daal di am jege sa borom na nga ko bëggee ci gàttal jigéen ñi nga xam ne jaambur lañ ci yow sori leen te jéem a takk ndeg mën ngaa takk soo ko mënoon nag nga muñ nga rafet ba kere nga koy man nii ma la dénk nee na boo ko defee rek daal di am mbir mu jub sa mbir du dëng